salaamaaleykum. Baara Dolli naa def dolli naka itooy baa yaa ngi ci jàmm rek naka njaboot gi baa kenn woppul. wallaay aju baag lay duy Baara Dolli am nga 2 minutes sa taawam am nga. wallaay aju merci beaucoup Baara. yow de dangaa nekk ci réew mi di sosal ay waxkat. ñoo xam ne bis boo ubbee sa téléphone ñoom nga njëkk a gis ñuy wax nga ne danga leen di waxal lu dul dëgg. Baara weeree nga ma yow Baara xanaa doo kilifa diine moom nga kay kilifa de bu doon wax nga dëgg sax kilifa moom war naa rus wax dëgg nit ñi di ci poser ay question war a wax ba pare rek nit ñi poser bu ay question moom te li nga wax dafa ñàkk logique te li tax ma xam ko xam nga nag ñun Baara wallaay Achib dañoo informé wu de. trahison bi nga def waa Touba xam nga nit ku ne dafa am lu lay rusee ñii tur lañ lay rusee ñii sant yow daa am ñu loo xam dañ laa rusee sant Touba ba jël seen identité. wallaay Achib un nombre considérable de personnes wóolu la jël seen i carte d'identité ne la yow lañ parrainel ma yow Baara Dolli noo mën defee nii waa Touba yow tamit nag si damay laaj question la rek nit ñi jël la parrainel la. xam nga dangaa bokk ci ñi utiliser pour saboter parrainage kii citoyen xam nga ko xamoo ko woon kay. wallaay Achib ni ma ci amee ay preuve ki firnde yu leen naan ñi ne Amadou Ba ngay jàppale te pile boobu ñu gisoon pilu këyit yooyu ñu gisoon naan ay 3 millions de parrain ba 4 millions ya ngeen doon jébbal sëñ Amadou say pile dégg nga fa maanaam nit ñi la joxoon seen carte d'identité pour parrainer la nga dem jox ko. wallaay Achib say pile da ñaga ca pile booba këyit yooyu teg la woon ñu ne ay parrainage daal Amadou Ba am na 4 millions de parrainage say bosa nga ca da trahir nga waa Touba trahir nga seen confiance. xam nga nag dama laa déglu ci say wax nga ne nit bu amul xam-xam moom bàyyi ma ñoo yam. waaye Baara amoo xam-xam de amoo xam-xam muusoo tànnoon nga ban bàyyi ma ngay nurool tànn goo sëñ bi man de sama xam-xam bu gàtt nga baal ba ci respect bu boo doon tànn mala bi ngay nirool kaña laa koy tuddee kaña laay tànn xam ndax parce que kaña mooy koo xam ne yoonam nit moom na yàq rek yàq daru nit yàq tas yaakaaru nit te yow loolu nga nekk def tas nga yaakaaru ñi la doon parrainer sal ndax seen parrainage dañ ko jébbal ko Amadou Ba yàq nag moom diggante yi jéggi fi yëpp yu ci bëri yaa ko yàq bëgg ngaa yàq diggante Sénégalais yi ak Pape Alé Niang bëgg ngaa yàq diggante sëñ Assane Mbacké ak askan wi bëgg ngaa yàq diggante Cheikh Bara Ndiaye ak askan wi voilà suñu digganteeg nit ñu baax ñi nga bëgg a yàq bëgg foo dugg naan ko wax nga ne ko gëmoo Serigne Touba yow maanaam lan mooy sa problème ak bëgg ak nit ñu baax ñi man loolu laa xamul ba tax na li ma naan kaña daal laa lay xaw a jox ndax yàq rek yàqu dong mooy sa métier te kaña it mooy ki nga xam ne fu mu génnee ñu ne ana xeer yi na xeer yi dal fii ne noonu ngay mujj mel ci réew mi noonu nga mel sax ci réew mi dégg naa Touba nga dëkk sax foo déggee ñu ne boobu lan lay may nes kiis da doo xat ci réew mi sëñ bi jërëwul ngay daw plateau bi ndax xam nga ne si dëgg bi Cheikh Bara Ndiaye bu la fekkoon ci plateau bi ba massacré la laay la li desati ceew du bëri de waaw góor sëñ bi daal fexe kii nag yow tamit nag jubalal dégg nga de jubalal waaw góor wallaay Achib Cheikh Bara Dolli gone gi moo xorom rek lii